di gërëm autorité yi police ñëw na gendarmerie ñëw nañ sapeur pompier ñëw nañ Croix-Rouge ñëw nañ ñoom ñëpp ñu ngi leen ñu gërëm bàyyiwuñ kenn di gërëm ministre yi fi ñëwoon tey sëriñ bi gërëm na leen waaye ñu ngi leen ñu gërëmaat beneen yoon di gërëm président de la république muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye di ko dénk nag Medina Baye di ko wax na ko ñun Medina Baye rek la ñu am te liñ gën a am liñ gën a fonk ci àddina liñ gën a bëgg mooy Mawlana Cheikh Ibrahim Niass ñu ngi koy wax na ko na bàyyi xel Medina gouvernement bu nekk jaar na fi am na luñ defal Medina waaye man damay wax ne gouvernement yi liñ ñu defal benn rek lañ ñu defal bu ñu ko xoolee 1960 ba léegi ci Medina gii gouvernement indeegut fi projet boo xam ne mën na 4 milliards wala 5 milliards amagut bon nag ñu ngi leen ñi dénk Medina Baye ñu ngi leen ñi dénk paye Baye bi suñ bëggee Sénégal jëm kanam il faut ñu delloo Baye njukkal Baye Senghor mi nga xam ne moo njëkk a nekk président de la république fii ci réew mi toog na conseil des ministres ñëpp toog mu ne leen ambassadeur bi Sénégal gën a am bi gën a mag ci ambassadeur yi mooy Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu kon nañ delloo Baye njukkal Sénégal jot nañu delloo Baye njukkal gouvernement Sénégal jot na ngeen delloo Baye njukkal jot na ngeen delloo Baye njukkal yàlla dimbali ñu nag gouvernement bi taalibe yi bëri nañ ci waaye maa ngi wax taalibe yi ci nekk ne góorgóorlu leen ngeen delloo Baye njukkal Baye lim liggéeyal Sénégal bëri na de Sénégal àdduna bi yëpp ñu ngi koy naw ci lu nekk ñu ngi koy naw ci jàng ñu ngi koy naw ci xam-xam ñu ngi leen ñu naw ci jub ñu ngi leen ñu naw ci lu nekk waaye lépp mi ngi jógee ci Mawlana Cheikh Ibrahim Niass turi Sénégal àgg na fu nekk te bàyyi ko fa yóbbu bon ñu ngi wax gouvernement bi na leen na ngeen bàyyi xel Medina Medina façon nit bu nekk dana fi ñëw dama toog benn jamono ki nga xam ne moo yore sécurité Nigeria dafa am benn général bu mag bu mës a ñëw Medina ziyaare si bi mu ñëwee mu fekk kooku ma ngay bërëngu ci suufi Medina bi koo xam ne buy génn li koy topp ci sécurité kenn xamul nu mu toll mu ñëw fekk ko muy bërëngu ci suufi Medina biñ ne ko kii diw la dafa tiit moom ci boppam ba xamul li muy wax parce que kooku garaat bi ko yàlla jox ñu ñëw fekk ko ci kër yi Mawlana Cheikh Ibrahim Niass mu mel ni du dara wax dëgg yàlla ku mel noonu ku ko bàyyi bu ko fekkee ne Mawlana moo ko defal war nañoo delloo Baye njukkal maa ngi koy répété Sénégal delloo leen Baye njukkal delloo leen Baye njukkal gis nga jafe-jafe yi ñu nekk ci réew mi suñ bëggee réew mi jëm kanam nañ delloo Baye njukkal Cheikh Ibrahim Niass dafa lebal Sénégal lu bëri loo xam ne dañ ko war a fay ñun lépp lu fi xew rek ñoo ci jiitu lépp lu fi xew it nit ñi ci ñun lañ ko gisee ci lu baax bon nag maa ngi wax état bi ne leen na ngeen ñu delloo njukkal delloo leen Baye njukkal delloo Baye njukkal nag du ay wax du ay passeport diplomatique du xaalis waaye nañ liggéey paye Baye bii nañ liggéey Kaolack nañ defar Kaolack nañ defar Medina nañ defar lépp loo xam ne mi ngi jëm ci Kaolack rek nañ ko defar loolu mooy delloo Baye njukkal ñi ngi wax taalibe yi ne leen na ngeen góorgóorlu yàlla boole na leen sëriñ bu mat sëriñ boo xam ne buñ doon làmbatu ci àdduna mënuñoo daj ku mel ni moom sëriñ boo xam ne ñun ñëpp moom lañ bëgg tey kuñ fi waxoon ci yéen na bëggoo bàyyi nga rey sa bopp waaye nag ñi ngi sant yàlla bu baax bi ñu yonent bi bëggalee moom ci boppam wax ñu ne nit ki mu bëgg moom rek lay dëkk ak ëllëg ci aljana waaye nag ñun li ñuy bëgg Baye moo ñu gën a bëgg damaanal nañu lu nekk ñaanal nañu lu nekk waaye nag li ñu war fi mu toll nii mooy ñu ànd nekk benn bopp di defandoor lépp bon taalibe yi góorgóorlu leen bu baax ñu ngi leen ñu gërëm bu baax di leen sant